di rafetlu tamit taxawaayu président de la république Macky Sall ndax ci fan yii ñu weesu taxawaayam moo waral ñu am élection bi mel ni bi ñu am bi gannaaw bi résultat bi génnee amul kenn koo xamante ne diingat na résultat bu ñu am. Bon dinaa defaat vidéo bi ñëw tuuti comme ça ñu xool par exemple par rapport ak discours bi nga xam ni moom la président Bassirou Diomaye Faye def ba may dégg nag pour le moment ndeysaan ay dégg naa ay nit yoo xam ne moom ñu ngi naan non warul remercier Macky Sall daf ko war a xaw ma lan fii la xar yi jaar naaw mais man je pose une question quoi à ces gens là ñi nga xam ne nee nañu Bassirou Diomaye Faye warul am discours bii ñoom lan lañ bëgg exactement ndax dañoo bëgg Bassirou Diomaye Faye poñe président Macky Sall boulet wéex galgal hypercut loolu lañ bëgg mais donc c'est une question que je pose quoi ñoom lan lañ bëgg exactement léegi nag à part ça cette fois-ci nag moom je parle aux doués d'intelligence ñi nga xam ne au moins am nañ lu ñu ma ëppale man ci bopp quoi am nañ ñoom mën nañ xalaat quoi au moins loo xam ne man mën ma ko et si moi j'arrive man je pense que si moi j'arrive à comprendre des choses du wax dëgg yàlla doomu aadama yi war nañ ko mën a comprendre quoi démb rek manqué yàpp naa ngi ni Sénégal maa fi gën a néew xel donc je pense que ni war ngeen mën a comprendre lu bëri et j'aimerais que discours bii ni ñu déglu ko ak xel daal bañ koo déglu xool mais ñu déglu ko ak xel ma décortiquer la ñetti partie rek tuuti rek vidéo bi du gudd mais écoutez attentivement li Bassirou Diomaye Faye di wax dès le début ñu dellu ci début bismillah. di rafetlu tamit taxawaayu président de la république Macky Sall ndax ci fan yii ñu weesu taxawaayam moo waral ñu am élection bi mel ni bi ñu am bi gannaaw bi résultat bi génnee amul kenn koo xamante ne diingat na résultat bu ñu am. donc il parle des élections ci élections yi la wax mais nag rafetlu na taxawaayu président Macky Sall parce que tax na ba élections yi jaar ci yoon ba tax résultats yi bi ñu génnee kenn diingatul résultats yi mais lii moo xaw a métti ñenn nit ñi mais pourquoi ak lan lañ bëggoon ñu ne non taxaw ci ni mu ci war a taxawee parce que nu mu mënti demee man ci li ma ko comprendre mooy que ni au moins il a permis même bu nekkee dernière seconde yi la wala boog ci dernière kii bi la au moins def nañ élection yoo xam ne ki ñu bëggoon daal ñi boor a bokk nañ waaw ni ak ni ñu si mënti bokkee élection yi daal jaar na ci yoon quoi peut-être que ni après on va parler d'inclusivité yooyu noonu yëpp nag mooy li nga xam ne moo nekk ci ginnaaw moo tax man fii nii wax jii nii je pense que war nañ ko mën a limiter ci benn temps ak benn espace bu précis waaw mooy à partir de jour nañ ne démarrage campagne yi sax à partir de campagne yi ba jour résultat yi man pour man foofu nañu war a tënk wax ji nii mais mu waruñu ko jël ne non li xewoon daaw jéeg ay affaire yooyu noonu yëpp warul woon wax lii nii non man jàppewu ma ko noonu et pour preuve ñu continuer tuuti ngeen déglu lii. di naqarlu nag ñi nga xamante ne laata ñuy egg ci élection li fi jot a xew tax na mu am ñi ci am ay gaañu am ñoo xamante ne ñàkk nañ ci seen bakkan am ñoo xamante ne ñu bëri dem nañu kaso. laata ñuy dem ci élection waaw à partir de là nag mën nañ génn ci cadre benn ma bloqué woon temps bi foofu noonu dem ci beneen cadre bi nga xam ni c'est post loolu noonu yëpp balaa ay élection di agsi li xewoon yëpp instant bi nii ci loolu nag la ñëw nii loolu la wax nii waaw mooy marsaw ñi nga xam ni gaañu nañ ci ñi si ñàkk seen bakkan fàttewuñu leen ñi ci dem kaso fàttewuñu leen donc pour revenir à ça quoi maanaam wax na ak borom xel quoi li ñu naan junj doy na borom xel moom wax na ak borom xel wax na ni mu war a waxee ak kilifa te tamit xam nga même loolu noonu maanaam du sama kàddu sax quoi sama jàng soriwul nag naam mais alxuraan ci boppam yàlla wax na ci côté yooyu noonu ci genre boobu noonu dem leen ci borom doole ba waaye nag boo leen demee ba ci moom wax leen ak moom ci dal wax leen ak moom ci nii ñi jàng xam nañ li ma wax daal man sama jàng wax dëgg yàlla dafa soriwul analphabète la waaw as tuut nga xam moom wax dëgg yàlla muy noonu waaw dama ko góorgóorlu rek mais yàlla baax na daal. yàlla baax na donc man jàpp naa que ni position bi mu taxawee noonu c'est une bonne position noonu la war a taxawee waaw c'est pas encore le moment fi mu nekk nii di dingat Bassirou Diomaye Faye di naan ay léegi c'est pas encore le moment fi mu nekk nii il n'est même pas encore entré en fonction donc am na loo xam ne ñun Sénégalais yi tamit ñun ñoo war a gën a
ñun daal ñun ñoo ko war a protéger ñoo ko war a sàmm man moom loolu laay wax avant tout waaw lii mu wax nii waxul luy tas réew franchement parler quoi man moom loolu laa gis waaw ba pare nag il est def na sax l'accent sur ñooñu noonu nga xam ni lépp li xew avant élection yi loolu def na ci point nii ku mën a dégg di nga dégg que ni def na ci kii daal waaw duut na ci baaraam nee nag fàttewuñu waaw on n'oublie pas. ñu di leen fàttaliku. di waaw leen ñaanal. waaw di leen masawu ñoom ak seen njaboot. waaw te di leen dig ne yu mel noonu Sénégal incha allah dootu fi amati. lii lan moo ko gën a leer lan moo gën a leer lii quoi lan moo ko gën a leer ñoo ngi rafetlu taxawaayu président Macky Sall ci élection yi parce que il a permis malgré tout que élection yi jaar ci yoon léegi il a bien fait de dire ça il a bien fait de le dire comme ça ni mu ko waxee nii noonu la ko mën a waxee te noonu la ko war a waxee sax nag waaw bu ñëwoon fii nii di saaga président naan ay non moo yàqoon léegi moo yàqoon léegi nag nii foofu la nit ñi di waxee ak moom ne ko nag wax dëgg yàlla ngay doogay agsi xoolal yow tempérer rek le temps que ba nga installé wu ba lépp cool ba pare après nag ce que justice doit faire waaw ça moom c'est la main de dame justice quoi moom elle va gérer parce que dëkk bi wax dëgg yàlla loolu rek a fi manqué woon après on y va quoi te bi mu jógee ci loolu directement dafa mel ni ku jiitu nit ñi seen xel yi sax dem na leen nag li nga xam ne xewoon na tamit fàttewuñ leen te loolu dootu fi amati mais lan moo gën a leer lii dites-moi. di wax ne rek askanu Sénégal ak lu ñu mën di wax mën nañ ko seedal ne ñu fonk seen bopp la ñu xam fu ñu bëgg a jëm la. ñu bëgg ay nit yu baax lañu. ah oui te ñu bañ mooteel la. ak injustice. ça c'est mon peuple. may féliciter jaajëfal di ndokkeel ñi nga xamante ne ay leaderu parti politique lañu wala ay leaderu association wala ay leaderu mouvement citoyen. wala sax ñu doon ay kilifa yoo. donc je pense que mën naa ko yemale fii sax comme ça vidéo bi bañ a gudd mais c'était juste ça quoi lii laa bëggoon wax waaw mooy que niñ ko kiiwee président Macky Sall mere nañ ko lool c'est vrai man je pense qu'il est indéfendable c'est vrai waaye nee naa leen te yàgg naa ko wax ku dem sama vidéo bu nekk y a 2 ans ci ginnaaw man personnellement waxoon naa ko ne woon naa bés a ngi ñëw dinañ ko remercier ndax lan ndax moom moo tax ñu xam lan mooy nit ku baax ak lan mooy nit ku bon moom moo ñu wan ñu kan mooy moom moo tax ñu xam Sonko te moom moo il a été son directeur de campagne jusqu'à la fin loolu moom xanaa kenn du ko bañ moom moo ko gérer campagne am moo ko gérer image am moom moo tax ñu xam ko moom moo tax lii nii yëpp agsi ba fii nii tey qu'il en soit conscient ou pas mu bëggoon ko wala mu bañoon ko mais ci moom la yàlla jaar ba agsi lii. keroog maa ngi ko doon wax ci benn vidéo naan la yëng et la yang waaw ku mel ni Ousmane Sonko mënul dem sans ku mel ni Macky Sall ku mel ni Macky Sall tamit mënul dem sans dafa mel ni nga ne ma leer ak lëndëm baax ak bon xam nga guddeeg bëccëg il faut toujours kenn pour wane keneen ki donc loolu la Sénégal dañoo demoon ci benn moment boo xam ne maam moo ñu yar maam bu ñëwee dafay reewal doom reewal na réew mi ba nit ñi réew ba doof xam nga. donc il nous fallait kenn ku xaw a strict nii man loolu daan naa ko maa ngi fàttali ko ay 2011 laa ko daan ñaan yàlla naan ñun il faut ñu am benn dictateur bu ñu yar xam nga fa nag yàlla indi ñu koo xam ne bon man je vais pas l'appeler dictateur quoi nii moom mais strict moom def na ko waaw ñëw na def na jaxase na ñëw na bàyyi na ak sénégalais ak seen i démon quoi te suñuy démon ñun ñëpp xam nañ ko mooy sénégalais yi nga xam ne dëgguwuñu du ñu wax dëgg xamuñu dëgg ñeme nañ yàlla xeet boobu noonu ñoo yàq askan ba fi ñu toll nii mais. en les laissant faire comme ça dafa tax ñu découvrir que ni ñun le peuple sénégalais dëgg-dëgg dañoo bëgg lu dëggu dañoo bëgg lu baax te dañoo bëgg ay nit yu baax waaw de ce même fait mu bëgg ko mu bañ ko noonu la sullee Sonko waaw li ñuy naan Mame Bamba bu dul woon Cheikh Rafal Mame Bamba dem ba nu fekk coono même chose waaw donc bu bàyyi woon Sonko fa mu nekkoon rek. mu nekk fa di lijjanti ay kii ak ay affaire yu sew sewaan yooyu noonu du am envergure nationale quoi waaw mais au moins alhamdulilahi rabil alamin waaw ba mu ko tegee yii nii yëpp waaw ba mu ko tegee yu métti yii nii yëpp ba tax ñun ñu xam kan mooy Sonko nag waaw te nii nag la mënoon demee waaw ñee naan ay accolade bi mu am ak Sonko ak Macky Sall c'est pas sincère rek ay yooyu noonu yëpp mais duñ xanaa nag ñoom duñ dugg palais nag avec les épées nag. xanaa du ñu liggéey li ñu liggéey ba agsi fii nag di dugg pare dem di dóorante ak moom ay coups quand même nañu waxante dëgg donc nii rek man à mon avis la mën demee
te Diomaye lii mu wax dafa leer nañ président Diomaye Faye ñu ngi lay ziar di la nuyu bu baax li ngay wax dafa leer nañ c'est très clair et c'est très compréhensible li daal laa ci amoon lu ma ciy wax waaw di leen jaajëfal di leen jégalu bu baax bu moon vidéo bu gudd sax mais bon voilà quoi nii la moon demee donc dafa am yenn sujet yoo xam ne moom il va falloir que ñu koy def nii rek directement quoi bañ fay nekk di ko monter ak yooyu noonu yëpp waaw juste parce que on en a besoin actuellement on a besoin que ku gis loo xam ne xam nga ni lii moom tamit fee la jëm rek ñu teel ci taxaw daal ñu bañ di dem ak émotion waaw Sénégal foog ñu bañ di dem ak émotion fi mu nekk nii moom jamonoy xel la waaw dootu jamonoy émotion waaw sinon rek balaa 2 semaines ngeen commencé fii di mere Diomaye ak di kii ak di ko di ñi àndaloon moom démb ñoo koy commencé kii waaw te jaru ko daal waaw ne soyons pas impatients nañu patient xam ni jël nañ suñu réew dénk nañ ko ñu wóolu ni ko Sonko di waxee nee na boo wóoloo nit da nga koy déglu waaw nañ leen ko jox ba pare nag ñun ñu continuer ci li ñu war a nekk liggéey suñu liggéey bàyyi leen ñoom ñu defar li ñu war a defar man de personnellement man Diadine de je le dis man de wax dëgg yàlla j'ai une confiance aveugle à 100% nii laa doon tàmbalee début ba 2012 ma nekkoon sax gune nag mais bi ñu falee waa ji ma ne leen kii de fal ngeen seen musiba waxuma sax ci xam-xam teg ma koon fenn waaye dama ko sentiroon noonu nag laa sentiré que ni tey moom Sénégal juumoo leen te doo leen ko rëccu patience rek waaw as-sabuur yàlla ci boppam dafa patient moom mooy la patience nañ leen patient te patience bi nag nekkul loo xam ne ay non il va falloir yeneen 2 mandats pour non c'est quelque chose boo xam ne ñun ñëpp bu ñu manqué woo liggéey ko ànd ci boole suñuy doole doon benn balaa ñaari at Sénégal ngeen commencé gis résultat l'essentiel c'est nañu liggéey rek waaw les mauvaises langues ñu jël leen teg de côté waxkat yu bon yeeg jaxasekat yeeg yoo noonu ñëpp képp kuy ñëw di jaxase seen xel bi ngeen jël ko teg ko de côté ne ko ñun dañoo focus ci leen dafa am lu ñu bëggoon dem nañ ba am ko duñu xaar leneen duñu ko yàqal nag franchement parler waaw surtout ay wax yu sew ay lii la wax fii ak waxul lee fee ak lii la waroon def ak waroon def fee ak xam nga ñu dépassé yooyu noonu yëpp daal ñu xool focus ci kanam waaw léegi nag après fii quelques années ñu xool moom il va faire son bilan bu nekkee liggéey na ñun on saura moom il saura bu dee liggéeyul ñun on saura moom il saura c'est assez simple c'est aussi simple que ça bu xëyoon tamit suba jaayaat réew mi comme ni ko ñeneen ñi defee su boobaa tamit xanaa il va tous nous tuer xanaa kon Sénégal yëpp lay rey parce que loolu dam kenn du ko seetaan c'est sûr et certain mais pour le moment fii ñu toll nii non ayons confiance quoi waaw ñu maytu yenn affaire yu bëri te liggéey waaw ànd ak ki ñu fal ñun ñoo ko fal man de tey am naa sañ-sañ fëgg sama dënn ne fal naa musuma voté waaw pour la première fois ma voté te dama voté yàlla dimbali ma ci sama vote ma fal ki ma bëgg a fal donc alhamdulilahi rabil alamin waaw je le dis haut et fort Diomaye Faye laa voté comme des millions d'autres Sénégalais donc alhamdulilahi rabil alamin bi mu ñu mayee ba ñu am lii waaw lii nag mënul woon ñàkk je suis vraiment désolé ni ma defee vidéo bi nii mais donc mu ngi nii daal waaw après on va revenir plus amplement ci yenn détails yi nii yëpp ba lépp leer daal en tout cas protégeons notre président bu xëyoon suba sax def erreur ñu xam que ni l'erreur est humaine waaw du malaaka du mala bu doon malaaka du def erreur bu doon mala du def erreur waaw am ñu ci droit mais l'erreur moom est humaine doomu aadama moo mën a juum bu dee dafa juum rek doomu aadama moo mën a juum waaw te gëm naa que ni moom ci boppam rek xam nga il est assez conscient il est assez intelligent assez dal quoi dafa ànd ak dal waaw dal na dal boo xam ne dina ko permettre mu mën a daal xool ni muy gérer boppam xool ni muy gérer communication am xam nañ ñoom ñun li ñu bëgg ñoom xam nañ ko te ñun tamit xam nañ ñoom li ñu bëgg waaw donc alhamdulilahi rabil alamin quoi yàlla may nañu pour une première fois buñ ko sàgganee lii daal laa amoon lu ma leen di wax maa ngi ciy jégalu bu baax vidéo bi gudd na te mooy noonu maa leen di jaajëfal waaw ñu def noonu ba ci kanam wala ba ci beneen vidéo daal incha allahu rabbi